jaayam grand. Amin frère. ziar naa la. Nice. Bàyyi am jàmm ba. Tranquille. Nice. Alhamdulillah. Masha Allah. Grand man de dama amoon benn problème. Problème nan noonu. Problème xaalis 5000 francs kese. 5000 moom laa soxla woon bëgg nga jàppale ma si. ci jamono ji baay. waaw. baay bon la fen de yor naa 5000 de mais 5000 yi moom daa am fu mu ma ko war a def quoi. daa am ci loo war a def. oui non du danger. ba doon sama wërsëg rek. waay mooy loolu quoi merci waay sama frère la mooy loolu waay ñoo far jaajëf baay. booy daf may sonal rek 5000 francs jamono ji ma ko yoree sa du ma ko jox ah. frère. waaw mais. naka moom. Saison naka moom. lépp jàmm. booy tey naa soo dem bàyyi sa kanam gi nii lépp. xew. booy du dara. ah. mooy loolu quoi. booy on se connaît depuis en face. dis-moi ce qui se passe lan la. pourtant du lu grave sax de. lan la da nga am problème ak sa grand. non du loolu sax. mais lan la dis-moi booy bu ma jaaxal génn. ah frère xam nga yow moom te moo nami te bëgguma di la nëbbu dara ndax dama laa promettre woon ne du ma la mës a nëbbu dara sama at. waaw loolu am na. man de bàyyi problème 5000 francs laa am 5000 francs yu ndaw. non booy da ngay weere quoi yow. booy mooy loolu quoi. yow problème 5000 francs nga am bii sa kanam gi den yi booy. non bu fekkee aussi da nga may def li ma ñeneen ñi def aussi bàyyi ma. non booy bul xalaat génn. wala booy rek la am say problème. waaye soo kontaan naa de. waaye yow booy la mooy kontaan naa. bilaay li nga ma mënal nii ñu bëri mënuluñ moom. ñu bokk si man sax ma xool def luñ nga booy. mais dara mais yow yàlla moo lay fayal boppam. yow borom baax nga. booy xoolal yow. barki Sëriñ Tuubaa situation yu mel nii yu gën a garaaw yi da nga ma ci génnee booy. billaahi. waaw booy on est plus qu'amis. waaye kontaan naa de nga régler sa affaire boobu moo gën. merci waay. aja frère. jaajëf. non lii nag moo tax wolof njaay ni xarit dina gën doomu nday te tey teg naa ci sama bët.